5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar lakk gu métti goo xam ne mi ngi am foofee ca Touba ca marché Ocass lakk gu méttee métti lañ fa nemmeeku tey ji mu nekk loo xam ne métti na lool lakk gu métti jamono ji nag ma ngay xew foofee ca Touba ca marché Ocass ñi nga xam ne rek ñoo fa nekk di fa liggéey seen bagage yi nga xam ne ñoo fa nekk rek ma ngay lakk ba jeex takk chaque at rek marché ba dafay daal di lakk mu nekk loo xam ne yéeme na lool instant bi nag marché Ocass jamono ji nag jàpp na ne rek suñ gaawul daal mën naa lakk bi jeex tàkk ña ngay woo ñi nga xam ne rek ñoo di sàppur waaye nag dañoo yéex a ñëw lu ci mën di am jamono ji nag ma ngay tàkk bu metti foofa ca Touba ca marché Ocass wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.